tubaab bi mu fi nekkee képp kuy borom daraja mbiru aada wala nga yore mbiru diine lakkal na la 8 léegi ma bëggoon a laaj yan rapport la Mame Cheikh Mbaye amoon ak tubaab bi. autorité coloniale bi mu fi nekkee bi mu ñëwee xam ngeen ne dafa xeex Sénégal ba mokkal waa réew mi moom leen sañ a jëfandiku ci ñoom lu mu doon di leen laaj impôt di leen laaj soldat kuy bëgg a def dara ci ñoom laaj leen ndigal muy képp ku nekk ci suuf ci Sénégal muy loolu. ñu toll ci ay période yu wuute yoo xam ne histoire dafa évoluer ba ñuy soog a ñëw am na yu bari yu ñu toléré wul woon ñu dem ba di ko toléré ñu seetit ne ci seen ak mën a politique ñuy seet ñi nga xam ne ñoo jàgg ci nit ñi ñu di leen woo di am ay jëflante yi ñu jëflanteeg ñoom bu ñu demee yaru ñu gis ne bari na ñu fi jële exilé leen maanaam li ñuy wax exil muy déportation wala muy exil maanaam sànki la wala fii wax ñuy seet ñi nga xam ne ñoo jàgg ci nit ñi ñu di leen woo di am ay jëflante yi ñu jëflanteeg ñoom bu ñu demee yaru ñu gis ne bari na ñu fi jële exilé leen maanaam li ñuy wax exil muy déportation wala muy exil maanaam sànki la wala fii wax ñi ñu sànki woon ñu si gën a bari dellu si wuñu dañoo dee buñ seetee ñi ñu sànki woon ñu ci dellu si ñu néew a néew lay doon te Ahmadou Bamba mooy ki gën a siiw ci ñi ñu yóbbu woon mu dellu si daanaka ñu gën a bari moom lañ ci xam ci tubaab yi yóbbu woon nga dellu si te bëgg a dellu si itam la nga doon bañ ngay bañ lam lay bañ ba tey lam bëggoon lay bëgg nga xam ne ñoom ñoo jógee fañ ne woon waaye moom fa mu jógee woon ñooñu dañ koo tuumaaloon ci loo xam ne amul woon du woon bëgg-bëggam ñu seet ñeneen ñi ci nekk buñ delloo ci archive yi daanu gis ne mboolem ku nekk ci Sénégal am na laaj yoo xam ne tubaab yi laaj na la ko laaj ba dañ koo localiser lëf tax koo jóg li ko taxoon a jóg moo di ne nguur yi ñi fi ne woon di ay nit ñuul dajale wuñu woon amu ci kenn ku moomoon réew mi ma ba jaxoo nga fële ci benn ti jamono baragu waaloo ngi fii buur ba jële fa ngi fii teeñ a ngi fii dammeel a ngi fii bursin kumbandoo fii bursin bu mu mën a doon ma nga fee ñii xeex di xëccoo ba El Hadji Umarul Fuuti yi ñëw fi di xeex jëme ci lislaam ba ma ba jaxu ñëw fi di xeex jëme ci lislaam loolu lépp waa Sénégal dajewuñu ci benn loxo ci benn nguur am ci ñenn ci biir réew mi ñu dëkkoon ci réew mi ñu dem laxasu ci tubaab bi ànd ak ñoom tubaab bi di dem ba not bi tubaab bi notee ba noppi ba indi jàmm ci réew mi bari na loolu lu mu waroon a def te def ko fii du place am pour waxtaane ko bari na loolu ay ñaaw téef yu ñu fi def te mën nañ koo waxtaane histoire la bind nañ ko waaye bi nga xamee ne am na ay rafet yu ñu fi def rafet yooyu la ñu doon laaj sëriñ si rafet yi mooy lan benn bi tubaab bi ñëwagul kenn amul liberté bay sa tool lu dul ngay borom